ku fi doyloom xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm ku fi doyloom xelam fii na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam su ma nekkee jullit mën a jël ay kayit di ci sàddi bayit dulu dul ay mayam ki yetee diine fay ki ya docteur di rey bu du kon moom ba tey dunu jaamu këgëm ba tubaab bi di tër dugg kër yi di wër nara dekkel Badar ku ne daw dem këram lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmmam ni li ngeen nar du am sama mbër du fu ragal tire nañ koy fetal ak i nak yoonu yafal bëgg a jël bakkanam te taxul fit wa dem taxuloon koo wedam ci di way yoon nenam dëgëral pas-pasam dafa kàbbar ci ndox bato nasaraan sa bëx ñu ni tey day ma bëx bile bis mooy bisam lambaraan ak gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu delsee la tong ñane woon ci wetam Madu Bamba di jóg la taxaw jóg la taxaw waay jóg la taxaw Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam li mu wayoon nenam gisaguñ cim kemam te ëdël dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleek mbërëm bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram ku ko diingat torox fii ku fi lal der ci ndox bu ca tabbee surux ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax ñafi woon gumba tëx ku ne dakkub ruqam ba mu neexee ñu ñëw bëgg ko féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatu